الذين أفسوا على سيان سرهم bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñu kàddu fu ñu mën a nekk bokki taalibe yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne ñu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war yi war ci nit jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi lamu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu di ko jéem a bàyyi xel di jéem a teg tànk foofu jamono bu ne ngay jàng ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees wala muy toog di nafar la mu weesu woon di ko segg di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set nun ko faxase ba mu set bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def mu jéem kem kàttanam ngir jëf jooje bu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci andi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko loolu buñ ci jëlee ay bind danañ andi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp fas nañu ko yéene waxtaani ci biir weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ne yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Sha'ban te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax Al-Bazzar ak Tabarani yi ñoo ko nettali ñu jëlee ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Sa'id al-Khudri radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangub weer yi mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazzar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si ñu seet la war ci ay bernde ak teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéene jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor
kon sama xeet danañu mébét at mépp di weeru koor bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ci barke danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor jël nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal yàlla dina ci wàcc yërmandeem yàlla dina ci sippi ay ñaawteef yàlla dina ci wuyu ak ñaan ci weer wi ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax muy puukaree woon teeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkantee ci def lu baax yonente bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi jël nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kam kàttan ñu jële ci ibnu Mas'ud ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor guddi gi jëkk ci weeru koor ci la ñuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljanna di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaan yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal xadis boobu ak Tabaraani yu moo ko solo ca téere bu ñuy wax al awsat ñu jële ci Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kii tudd yàlla ci weeru koor des na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam xadis boobu ak Tabaraani yu moo ko solo bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit wadiyatun musallamatun ila ahli waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo loolu mooy far bakkaar boobu yi mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko